numbe dafa dem marché motax ma wola dafa am dil bu ma bëgg nga doxal ma soko defé ni mako bëggé dina la jox fukki junni waaw waaw 50000 francs la lay jox bu 3 heures jotté damay daanu febar sama jabar su la wowe rek ne ko yaay sama docteur so ñëwé rek so ma diagnostiqué ba paré so ma xolé rek ne ko dama amé ulcère mënuma wor aïe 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 mon ulcère oui sama ulcère bi cette fois je vais mourir numbe waa père noyul ma xool noy waatal ñaari yoon waa père suluxu xool naa sa yaram ba pare de waa docteur mbaa jàmm nga gis waa mère jàmm rek kay moom kay yaram bi machallah dara nekku si il est en bonne santé alhamdulillah waa jërëjëf docteur waa may boy looy def nii xanaa dangaa fàtte dil bi 75000 yi soo fi créé wul feebar duma la jox fukki junni yeeg juróom de waa maman mais loolu première analyse la nag de deuxième analyse moom gis na si yaram bi feebar bu metti sax donc il faut ma piqûre ko avant may dem waa boo yow lu la dal ku la wax la waxu piqûre man ñemewuma piqûre de waa ma ne bu jëree piqûre sax piqûre docteur ñu daal na wér rek docteur kii sama doomu nday la de fu mu piqûre dinaa fa naanee comprimé de kon boo yow caaxaanoo ak sa piqûre bu ngand bi xam nga ni duma la bàyyi nga may piqûre di ma lafaloo waay boy waaw kay nag dama leen doon nax dara jotuma tus dumbe dara jotuma de kii du docteur buy watu dégradé foo ko musee gis dumbe ak sama bakkanu doom laa lay waatal de dara jotuma koor gi moo metti woon moo tax ma doon créer feebar boo leen ko bàyyi ma piqûre ma dinaa la fañ de boy bi du médecin de c'est un bandit international mënul piqûre dil lañ tegoon maag moom ay waay gëm leen ma ngir yàlla balaa mu maa rey waa sama nijaay lu muy wax nii moom t'inquiète pas mère bul ko déglu de dafa feebar ins bi yaram bi moo tàng moo tax muy waxtu nii xaaral ma defaral ko piqûre bi gaaw alaaji suluxu amal fu lay dunduwaay moo taxit duma ko fi xaar xaali mais kii fu mu jëm jàppale ko ma piqûre ko yow boy kay taxaw nga koy piqûre yàlla na dee